coordonné ak ñoom ma jël ku ñuy wax ñalle ak man ak benn ba ña segment ya indi leen foofu ne leen bëggoo fi pléthore nit na fi nit ñi néew mais gendarme yi ñoo koy gérer parce que ay kilifa ñoo fi ñëw bon Abdou Thiam premier ministre lañ fi yabaloon Abdou Diouf mu ñëw teewal ko ci ànd ak Baye Siré war dem foofu bii cérémonie bi jeexee ba nit ñi war a lekk si la si Ablaye yónnee ci man mu ne kii nag ci wala na bàyyi daal mu ñëw bi ma ñëwee fekk ci digg tànt bi mu toog monsieur Ablaye xalifatul muslimin bii ma ñëw fekk benn paa bu taxaw mu ne mën a xam nga kii ma ne ah kii de Baye Sakho la mu ne waaw suma gan la dama bëgg nga yóbbu sa barab boobu mu xéwlu maanaam mu ne yóbbul ma ko sa barab boobu mu xéwlu ma daal di téye ci loxo bi photo bi bu ñu nekkoon kër ga ma génne loolu na fara baa ngi ma téye ci loxo Baye Sakho muy ñëw ndax ñu sama kër kër gi njëkkoon dem photo baa nga fa démb laa ko mujj gis ma téye ci loxo Baye Sakho ñuy dem maa ngi naan dinaa koy def photo bu mag waaw bi ma téye ci loxo Baye Sakho di ko yóbbu ca barab ba moom Ibou Sakho Alaaji Ibou Sakho waaw yal na yàlla dolli ay leeram bi ñu ñëwee ba romb teen bi teenu jàmmalaay mu dellu xëcc sama loxo daal taxaw ma daal di xëcc loxo bi mu xëccaat sama loxo ma taxaw ma ngaa góor gi bisimilah mu ne ma ndax xam nga ne rasulillahi moo tëdd fii sallallahu alayhi wa sallam Baye Sakho moo ne ma ndax xam nga rasulillahi moo tëdd fii moom El Hadji Ibrahima Sakho waaw ma ne ko xam ko moo tax ma gëm ko mu ne ma ne ko xam ne mooy rasulillahi moo tax ma gëm ko mu daal di fóon sama loxo ne ma maa ngi lay ziyaara ci moom bëgg a dem ma ne ko déet góor gi yow alxames bu ne àjjuma bu ne samedi bu ne ngi tàntal la te mosuma dégg nga wax li mu ne waaw waaye Abdou Diouf président de la république ndax su ootee añ ku mu neex nga añi ma ne ko mu ne ma ndax Abdou Diouf laa ne ndax su ootee añ ku mu neex nga añi ma ne ko déedéet xanaa nga am carte d'invitation wala tama ëppalay buub mu ne loolu moo nu gaar waaye bi yàlla na may jël Seydina Mohamed ci Medina indi ko fii muy imaamul Mahdi dafa jël mag ñu baax mu sàngee leen dëkk bi muy sëñ Touba El Hadji Malick ba ko mënul jot seen alimaam mu yem ci ñoom ndax kii du ko mu neex nga gëm ko alal boolu ci nit juddu ba sañ boolu ci nit borom bi la soob rek ma boole la ci ñun nag mu boole ñu sëñ Touba El Hadji Malick lii moo ñu gaar kii moo rafet wax ba ci alxuraan moo ko wax billaahi wallaahi talay mu ngay wow maa ngi tooy dinaa ko fekki yàlla ci man la ko jaarale moo tax ma nettali leen ko pour jàjji suñu bopp xam ñu li xam am lan la dëgg la dëgg la parce que am ka te xamuloo ko ñàkk am ko ba ñàkk si moo gën coordonné ak ñoom ma jël ku ñuy wax ñalle